j'encourage le maire mu taxaw ci loolu c'est important mais Médina léegi comme Thiaroye ngeen baal ma ci expression bi parce que dama xool Médina ma gis yu ma neexul ay doomu Médina yoo nga xam ne non dañu jaay seen bopp quoi man comprendre ma am na yenn yoo nga xam ne xam nga nit dafa am yu muy bañ Médina man du ma ŋàññi kenn parce que ku nekk di nga ñëw bay sa wàll dem mais nous on veut une Médina propre et prospère. xam nañ fii métti mais fii métti nag ah da ngay fexe ba xeex lii métti est-ce que comprendre mais munu ma fi dëkk juddu fi yaroo fi di wax Médina dafa war a set mais Médina dafa war a set je l'ai dit plusieurs fois devant le maire de la Médina il y a des témoins en conseil municipal moo tax damatuma conseil damatuma fenn parce que da ngay sonn aussi ci loo nga xam ni na am benn répercussion léegi suñu bëggee man waxuma pour nit jóge fi wala pour nit toog fi mais nañ leen seetal suñu Médina mais c'est le minimum un corps sain dans un environnement sain. J'encourage le maire mu taxaw ci loolu c'est important mais Médina léegi comme Thiaroye ngeen baal ma ci expression bi. man du ma maye di caméra wala di wax di woo ay site wala di ko taxaw di ko wax lu waay def ci lu baax yàlla mooy xëcc nit ñi ñu koy seede foo nekkul koo gis nag mu décoré ma am na fu ma jaar ak ñoom ci teranga ci sutura yàlla loolu la rek moi je suis médinois et je suis fier barke Seydina Mohamed Médina ma gënal man à part Médinatul Munawwar barke alxuraan Médina bi moo ma gënal foo gis